waa ji 23 ans la am Ousmane Coly suñu waaj waaw. 23 ans la am jamono jii. ñaar fukki at ak ñett su ma la déggee. alaaji foog nga déglu de. ñaar fukki at ak ñett su ma la déggee. nee na bi ñaar fukki at waa ak ñett. nee na bi mu gënee nekk xale. jëm âge yu 13 ans. dafa am fu ñu ko yóbbu woon. mais foofu ñaari rakku papam yu mu bokkaloon chambre. guddi gi alaaji dañ koy faral di sàkku. màgg na nag mais fàttewul alaaji. waxoon na ko yaayam mais yaay ji dafa décédé entre temps. te yaay ji demoon boobu sax lijjantiwu ko ndax mbokk day bañ. mu tas mbokk nëppal. ñooñu léegi am nan soxna ñu ngi dund seen dund moom lijjanteetul sax ne ñooñu ñoo ko def ak loolu maanaam bàyyi na leen ak yàlla ci buñ ko déggee. alaaji lii problème bi mooy dafa màgg. xaw ma effet secondaire la xaw ma lan la. mais ci ginnaawam dafa am lu cay génn alaaji bul. alaaji nee na mënut a dox bu yàgg ndax bu doxee day mel ne jëm ay puso di jam ci ginnaaw gi. loo xam ni daal chaque jour que jëfee alaaji lu mu faj. day gën a metti alaaji waa ji nag dama changé voix bi parce que dañ ko xam. dafa am ci lu muy yëngu te dañ ko cee xam bu baax. dañ ko cee xam bu baax. yi muy yëngoog yëpp dama koo dagg. alaaji nee na waaye li ko gën a jaaxal mooy. da koy xiir muy seetaan film yoo xam ne kenn waru koo seetaan keroog am na étude keroog père bi nee na bàyyi leen di seetaan film yooyu baaxul. alaaji te nee na bu koy seetaan day faral daal di def naka su dul noonu. su defee ba pare day nelaw te bu nelawee ba yeewu dox sax da koy të. alaaji takk na soxna ngir bëgg loolu dañ mais alaaji ne day xëy di liggéey mu mel ni dañ naan kon demal def ko ba pare day dem def ko ba pare door a continuer liggéeyam. alaaji ba nii nee na mook soxnaam li ñuy séq bariwul ndax moom looloo ko gënal séq ak soxnaam. ok. te bul baa ngi génn ba léegi. ba tey. waaye ma ngi ciy sëy. moom sëyul góor la. waaye mu ngi ci wax balaa moom. foofu nag loo tax sànq ba may commencé nee naa. tey Mouhamed nag dama koy jox carton rouge ndax laaj bi dafa des waroon na ko préciser parce que man jottu naa ni. film yi muy seetaan du góor ak jigéen. mais leeralu ko te Mouhamed laaju ko. dinaa xam. loolu lu am importance la ci wax ji. fan lay fawee. du jar a bàyyi xel. loolooy base wax ji sax may. yan film lay seetaan ak buy foofu fan lay fowee. parce que nee na bu fooy ba pare day nelaw te bu jugee day am problème pour dox. mi ngi noonu. ñu dégg. en fait man li ma indi fii jaaxle ak di dund ay jafe-jafe yu méttee sama àdduna moo ma indi fii. xale la maa ngi am 23 ans mais maa ngi dund yenn jafe-jafe yoo xam ne si ne donte yàgg naa ko nëpp mais damaa dem ba xam ni ñëw si rajo bi rek moo ma mën a dimbali ngir gaa yu baax yi dégg sama kàddu man maa jàppale si jafe-jafe yi may dund. bi may am côté 11 ans 12 ans si laa nekkoon benn daara doon jàng alxuraan mais sama ñaari rakk papa yi ma nekk donte boobu maa ngi yor xel mag taxut woon sama xel mag loolu ñoo ma daan profité daan ma def jëf joo xam ne si ne naka su dut noonu dañ ma daan tëddee. léegi si ginnaaw waaw li ma daan tëddee si ginnaaw nag si laa dem ba donte sama yaay yëgoon na ko waxoon naa ko ndax day am yenn jafe-jafe yoo xam ne si ne sa waajur si mën a waxtaan nag te bi ma si waxtaanee ak moom donte nangu si woon a jëm dara parce que tam comme ay affaire mbokk la gi ma noonu day am foo xam ne si ne foofu la capacité am di yem. waxoon nga ko sa yaay ñoom bi may tëddee. waxoon naa ko sama yaay rek laa ko waxoon. sa yaay rek nga ko sama yaay rek laa ko waxoon. non sama yaay waxatut ñoom moom dafa bàyyiwoon noonu. xëy na affaire mbokk la ak bañ ko yàq gi ma noonu nga ko doon dundee ba yàlla jëlee ko fi mais bi muy dund
dund ba loolu daloon ma it moom daan na ma faj si suuf faju olof ak yu mel noonu ndax damaa demoon ba sama ginnaaw bi xaw ma affaire hémorroïde wala yu mel noonu mais daal danaa jékki-jékki génnee benn buur boo xam ne si ne pour mu delluwaat rek problème bay doon daanaka dox ma 30 mètres wala 40 mètres sax pour ma dox ko problème. donc bu ñu la mësaan tëddee si ginnaaw ba pare yow boo jógee di nga dox. non bu ma jógee dama dox foofu mën naa faa yàgg trop mais loolu lépp nag suñu néeg la daan amee tax ñoo bokkoon néeg lu si ëpp guddi gi la daan doon mais bu ma yeewee pour ma dox rek problème la daan doon mais moom bu waxee danaa leen bu ko sama mag yi daan laaj danaa leen moom dafa hémorroïde rek hémorroïde moo ko jàpp léegi bi loolu amee tam man ma si faju dem ba benn sang affaire bi xaw a calmé wu mais nag daanaka mën naa ne la weer yi passé nag si la ma affaire bi gën a sonalaat instant bi ni dem naa ba ngelaw bu amee sama biir bi sax pour ma téye ko problème bay doon damay am kese sax damay nekk si biir nit ñi yenn saa bu ma dikkee sax si biir nit ñi foofu laa koy defee ba nii may wax ak yow nii daanaka utiliser naa garab yu bëri traitement yu bëri man sama entreprise mënutuma am daanaka dara ndax lépp lu ma am dama koy fajoo mais pour ma gis résultat moom lu jafe la te bokk na sax li si gën a gaaw damay dund loo xam ne si ne daanaka daf ma gën a yokk problème xaw ma ndax loolu mu doon dund sama xale la xaw ma ndax lu ma def si diggante parce que ñooñu ni ñu la doon tëddee si ginnaaw da nga dem ba da nga ko tàmm ba léegi da nga ci boole leneen dama see boole leneen li ma si boole nag mooy di seetaan ay vidéo porno yu mel noonu dim ba vidéo yi daanaka damay dem bay fooye sama bopp loolu it mi ngi am daanaka mi ngi boobaa léegi mi ngi waatoo si 2 ans bi loolu amee comme man yoon naa sama entreprise ci taqale dara si yaa fexe ba tabax sama nekk takk sama soxna indi ko sama kër ngir mooy yàlla gi ma nekkee ma bàyyi ko parce que man loolu du sama jëf man jànkatu kon man am na yoo xam ne si ne wóotu mën a nekk daal loo xam ne man duma koy dund bi loolu amee ma takk sama soxna indi ko nekk ak moom mais taxul jëf ji ma bàyyi ko bi ma jëlee soxna si village indi ko tam biir Dakar gi bokk ak moom léegi taxul jëf ji ma bàyyi ko dafa mel ni sax man bu may dem bis bi ma war a seqal sama soxna si lay gën a sonn moom ba ma liggéey bay wàcc bay ñëw si ma nag day fekk ni man moom daanaka fooy naa sama bopp ba pare damay dem ba sama diggante ak moom loolu sax dama si am kersa man 23 ans la am te sama damay faral di woor man damay faral di woor boo wooree da nga koy def bu ma woor sax dama koy def yow koor gi parce que ma si woor bariwul mais man foo ma fekk damay nekk ab koor même koor ngàtt nga yi sax bu ma ko defee dama jëm ba si diggu koor gi dama koy dog mais bu ma ko jógee du ma nag woor rek du ma nangoo naan damay continuer koor gi parce que loolu nga dul mën a retenir quoi il faut nga def ko bu nekk sax faaw ma def ko te bokk na si gën a garaaw mooy fi mu toll nii même bu ma amoon rendez-vous ak pare sax rendez-vous bi ñun ma 10h30 boo ko taajee du nga jox sànq bi rendez-vous bi boo ma jot dama koy taajee même bu ma demee ba si yoon ba mu di kër ma damay mujjee ëpp ko sax wàññeekuwaat ñëw def ko ba pare di soog a continuer dem te bokk na li gën a garaaw mooy maanaam ni ma koy dundee daal moom dama ko mënti expliquer nit ngir jaxal gu ma jaxal man dama koy def ba pare damay yuusu si gi sax di xool yi may jàng mujj gi dama daan dem ba naan man naa bàyyee jàng ndax man mënu may nekk di jàng ak ñim teddee ëlbatiku di def yoo xam ne si ne ay naka sutul tonde la waaye bu ma toogaate ay jamono sama xale daf may yeddaat ba parfois bu nekkee sa xel doo bësante ak sa xol sax pour nga bañ ko def bu ma bësante dama koy def man daanaka dama daan jàpp ba set di wér di jugi di jàng alxuraan mais damaa dem sax ba dafa dox sama diggante lool fi mu toll nii foo ma fekk nii sax dama koy doxantoog sama saak mën na maa jàpp mais pour mu ubbi jamono jeex jàng ko jafe-jafe dëgg la yàlla xam na ko pour mu ubbi nii jàng ko jafe-jafe dëgg la. ñaata yoon ngay masturber sa bopp par jour. daanaka chaque 2 jours dama ko def te benn yoon lay doon chaque 2 jours dama ko def te benn lay doon tey du nekk guddi te man mbir mi du ma xel si affaire jigéen man jigéen mën naa koo musaagoon du ma siggi sa xool ko man yàlla dimbali na ma si côté boobu noonu mais côté affaire vidéo porno yi daal moom wax dëgg yàlla moom a jaaxal. vidéo porno yi da nga koy télécharger sa téléphone. non damay toog di ko seetaan si internet. internet nga ko si internet yaa ko seetaan lu si ëpp di yenn saa yi ëpp ma ko seetaanee sama téléphone bi damay toj écran bi ndax damay am kersa sama diggante. ñaata yoon nga toj sa écran bi. toj naa ko mat 4 fois ba 5 fois mais lépp bu ma fayu koo xaalis damay mujjee dem ëpp waat dem fay écran bi. fu ma bëgg a xam li mooy maanaam booy seetaan film yooyu noonu ci ngay nekk di fowee sa bopp ba daanu bala. si ngay nekk di fowee sama bopp ba daanu. après boo daanoo subitement da ngay toj sa téléphone. non ñaar yoon yëpp subitement bu ma daanoo ba pare dama jël téléphone bi rek dugal ko fi ma nekk téléphone bi toj ma ëpp di ko dem defal ko fay si 10 000 15 000 continuer waat ndax man li may liggéey lu si ëpp document yi sama téléphone la nekk si nga mën a dem samay client di leen wan vidéo yi may liggéey ak yu mel noonu mais lu si ëpp téléphone bi dama naan dootuma yor sax Android mais faaw ma ko yor parce que man li may liggéey faaw samay client mën di gis vidéo yi pour mën di def ay commande ak yu mel noonu mais fi mu toll nii mën naa ne sun kër sama papa dooram demeewut noonu man maa ko yor sama soxna yor samay mag mais instant bi nii mën naa ne daanaka lépp daa tàmbalee ndax sa papa yëg na ko. non sama papa yëgu ko sama soxna it yëgu si dara. kon yow li ngay def lépp boo ko da ngay làqatu. damay làqatu sama yaay moom moo ko yëgoon te jamono bu ñu doon tuddee nga yëg lu mel noonu mais comme moom dem na bu génn àdduna day am yoo xam ne si ne damay am kersa trop waxtaan si ak ñoom sama soxna it wax dëgg yàlla man dama am kersa sax
dem si moom ndax bu ma demee xëy na boom kër gi mu war a seq ak soxnaam sax du ma ko mën ngir jamono ji néew doole gu métti goo xam ne si ne nekk na si man. sa soxna dafa sentir loolu sa néew doole yow sa soxna da ko sentir. moom sentir na ko mais nag wax dëgg yàlla xale la moom nee naa la 16 ans 17 ans la am na loo xam ne si ne yaakaar naa xel màcc bu si bu baax a baax a baax xëy na ma nit bu may séq ak moom damay xam ni may def ba moom mu njëkk a yëg boppam ba pare man may soog a séq ak moom te bu ma séq ak moom daanaka balaa ma 2 minutes 3 minutes ma yëg sama bopp. te loolu si ëpp it daanaka fu ma seq ak moom daal problème lay doon nekk na fii lu ma 3 mois mën naa ne 3 fois 4 fois gaay seq ak moom bu si ëpp ay vidéo gaay seetaan ba. moom bu lay soxla yow moom moo lay oo mais yow moom jamais da nga koy doo ko soxla dem ci moom. non man lu si ëpp moom may soxla lu si ëpp moom may soxla. bu la soxlawul donte da ngeen di nekk ci biir néeg mais du ngeen seq. non du seq daal instant bii nag bokk na si li ma gën a yëkkati muy affaire vidéo yooyu may seetaan mooy li ma waxoon sànq rek man damaa njort ni nekk naa jëm gis nga am na ay nit ñoo xam ne si ne enregistré mais buñ ko diggoon xam ne man nga mën nañoo jàpp peut-être waat si bi ne man du ma def loolu ndax buñ ma gisee mën naa ne dañu sukk sax nuyu ma ndax naan ma ndax lii may jàng daal ñoom xameewul na lutu jàng te yenn saa yi dama fay dem waaye damay ñeewante sama mbokki jàngkat fa nekk ngir seen bi ñuy sol maanaam damay xeemeem seen jëmm si ñoom bu baax yi ñuy dox dama xam ne mu ngi damaa am xeemeem teef yi am namu teef yi te yàlla dugagut man ma mën saa nekk demoon naa ba lu waaju baax di am sax man dama koo amoon ndax ay mbir yoo xam ne si ne daan naa ko jàng yàlla di ma ko jagleel si ñi nga xam ne si ne dañoo nekk ay kilifa di yëngu si wàllante yi mais jamono ji daal mën naa ne la mën na maa jàpp ba set rek waaye pour morom gi jël côté ko ubbi ko jafe-jafe bu rëy la loolu daal d'accord lan nga bëgg waaw man daal li ma bëgg mooy ku ma mën a dimbali ba situation yu metti yi ma nekkee mu teggee ko ma muy li may dund sama ginnaaw gi ñu mu saafara deuxième bi tamit vidéo yi nga xam ne si ne nekk naa di ko seetaan mu teggee ko ma ndax même bu ma ko sentir bu ma jiggi sax damay ñaan yàgg naa am ndox si yoon wi ngir jëf ju bon ji mën naa dem def loolu mën koo gàllankoor même bu may jigi yenn saa yi tari sax dem di ko defee damay ñaan yàlla sax am gàllankoor si yoon wi ngir jëf ji nii yàlla mën monsieur Moussa. waaye daal nekk nii bëgg nga ko bàyyi mais da nga ko mënul parce que dafa nekk sa xel bi ba mu ëpp. mënuma koo bàyyi te man nit xam naa ne yi nekkul yoo xam ne si ne sama coobeel la ndax man xam naa sama bopp bu baax xam naa ne man am na yéen yi fi caaxaan yoo xam ne bi may nekk xale ba ni may toog nii mësta nekk samay mbir man wutub jàng alxuraan ak liggéey xaw ma ko ñii laa nekk am naa 23 ans dem naa ba yor sama entreprise am samay clients yoo xam ne si ne man maa ngi di liggéey waaye daal jëf ji moom daa dem ba waxuma la néew kàttan bi waxuma la tawat ji ma doon njëkk dund sa lan ma doon def waaye damaa dem ba sama côté client yi sax dama koo tàmbalee perte ndax xëy na jëf ji may def nii te daanaka foo ma ko defee ba pare it fi ma ko doon defee damay tëdd damay nelaw yu diis yoo xam ne si ne bu ma yeewoo pour ma dox sax jafe-jafe lay doon te dama koy boole di gént ay gént yu xóotu loolu daal moo nekkoon sama jafe-jafe ginnaaw gi day tooy lu bari non du tooy waaye day métti day jam day métti boo demee toilette lay jam wala day su ma demee toilette ak yenn saa yooyu fi mu toll nii mënuma toog 1 mois du ma ko sentir mais bu jékki-jékki ñëw rek damay amaat problème nii may wax ak yow nii nag du tooy du def daal mais pour ma dox nii fii ba tàgg bi sax problème lay doon damay dox di sëgg ndax day jam bu méttee bi la sa nijaay yi daan def loolu noonu bon bi nga demee ba xàmmee ko dem nga hôpital pour ñu xool la non musuma dem hôpital faju olof rek gaa doon faju sa nijaay yooyu anam yi ñu ngi fi ba léegi waaw ñu ngi fi ba léegi ñoom it fi mu toog nii daanaka man heure bu ma gisee sama xel day dem si ñoom peut-être ñoom mën naa am fàtte nañ ko waaye man moom loolu njort naa duma ko mos a fàtte sama àdduna problème bi nag mooy ñoom dañoo dem ba yow ay soxna te affaire femme bi dafa xaw a yaatu ba nga xam ne day am yu bari yoo xam ne daal damay am complexe wax ko ngir li muy yàq damaa njort ni moo ëpp li muy defar te comme boobaa léegi yàgg na ma bàyyi woon noonu xëy na jamono ji moom fu mu leen gisee daal damay am lu ma metti sama xol trop waaye daal pour ma mën a toog waxtaan pour ma mën a toog daal wax ko samay mag wala ñi nga xam ne samay kilifa leen daal problème la ndax xam naa ne bu ma ko waxoon li muy yàq moo ëpp li muy defar waaw sama kaddu gu mujj daal mooy maa ngi ñaan ñi nga xam ne si ne ñi ngi dégg samay kaddu ñu dimbali ma te xam ne si ne man de wax dëgg yàlla ab taalibe gën ni caaxaan xaw ma man nii may wax ak yow nii sax damaa jàpp quoi waaye tëj gi sax yàlla dimbaleegul na ma te maa ngi gën di liggéey xëy na bala maa wàcc dana fekk doom jot waaye lu si ëpp bu ma woore balaa 2 heures 3 heures sama koor gi toog te lu si ëpp sax yenn saa yi 2 heures 3 heures laay xëy ngir bala maa xëy faw ma def loolu noonu te bu ma ko defee du tee damay mën a continuer koor gi bañ a lekk bañ a naan waaye damay xam ne lii may def moom ma si am fayut yàlla moo tax daal may sax képp ku ma mën a dimbali donte lii dafa nekk bànneexu bakkan mu jéemaa dimbali ba mu tàqal ko sama bakkan donte yaakaar ma bu fekkee ne itamit dafa nekk loo xam ne si ne ay affaire rab yu mel noonu nit mën ma siy dimbali ndax ñun dañoo am cosaan loolu dañ si noonu sama ko papa non sama ko papa yaayam dafa yoon yu mel noonu daal te jot na ne dafa mel ne fi ñu topp daal ba léegi ndax bari na loo xam ne si ne dama koy gént di ko gis wala yu mel noonu daal moom mooy sama kàddu gu mujj daal ku ma mën a dimbali ndax doy na